ترحيبا بلا عدد. بسم الله يا خير الرحمن ضيف الرحيم. أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. وعلى آله وصحابته وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama, ñi ngi nuyu mbokk yi ñëpp di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk. ginnaaw loolu ni ko muassasatul Wafa bi xuquuqil iman baaxoo amale ak yéen ci jotaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy amal, di ci invité boroomi xam-xam ñuy waxtaan ci ay thèmes yoo xam ne yu ràññeeku la te yu amal solo askan wi la. naka noonu tey jii di dibéer di ñaar fukkeelu fan ci weeru koor gi, ñu dalal sunu mbokk di boroom xam-xam muy inspecteur Cheikh Muxtaar Lo bàyyi ko ba Ñomre. moom lañu dalal tey jii mu war a waxtaan ak nun ci thème bi nga xam ne moom lañ ko tànnal, muy al aadaab al mardi wa atharuhu fi xayaati al fard wal mujtamaa, te mooy tënk rekk njariñul ay teggiin. thème boobu yi mooy bi nga xam ne moom la war a waxtaane ak nun incha allah. niñ ko baaxoo defe yi rek, balaa ñuy jox mbokk mi muy tàmbali waxtaan wi, ñu indi astuut ci ay jaar-jaaram ngir man ko laltaaye waxtaan wi, ngir rek ñu xam ne moom mii di wax lii ñu ko tànnal mu di ci waxtaan am na xam-xam bu mat ngir mën cee war a waxtaan. inspecteur mi ngi tàmbalee am njàngam ci wàllu alquran ci woy juróom bu góor muy sëriñ Seex Jaajaloo ibnu sëriñ Mor Pendaloo, moo ko jàngal alquran ba mu yeggal ko, tari ko, beqi ko ci moom. ginnaaw ba nag ci la dem ci école al azhar muy école Cheikh Mouhamadou Mourtada bi nekk fii Ndaam, tàmbali fa am njàngam ba def fa marxalatul ibtidaaiya wal i'daadiya. waaye ginnaaw ba itam fii ci jumaay Tuubaa ji ci majaalis bu mag bi nga xam ne ñu bari xam nañ ko, muy sëriñ Moustapha May Longoor, jaar na foofe itam jàng fa ay téere ci wàllu majaalis. waaye itam ginnaaw ba al imaam sëriñ Touba Sourang nekk fee ca jàkka ji nekk ci marché Ocass, foofu itam jaar na fa ci wàllu njàngum majaalisam. waaye ginnaaw ba yàlla baaxe ko mu bokk ci concours international bi nga xam ne mu ne wooye bac soda, yàlla def mu admé ca ba ca la amee baccalauréat. waaye teewut mu continuer rek am njàngam ak i gëstoom ba am na benn université islamique bu nekk ca wilaayatu Minnesota al amérikiya, seen banqaas bi leen nekkal fii ci Sénégal. foofee la continuer am njàngam ba fa la amee licence. ginnaaw bi itam mu continuer ay gëstoom akum njàngam ba am na benn université islamique bu nekk ca Égypte nga xam ne dañ ciy jàng cours en ligne, ci la bindu di fa jàng ba fa la amee master, fa la amee itam doctorat ci wàllu science muy fil ulumi tarbiya, foofee la amee doctorat. waaye ginnaaw bi itam mu bokk ci ñi def concours ba ñu tànn leen, gis ne war nañoo mën a jàngale ci
école yi ci shahadatul kafa al pédagogique muy CAP yàlla def ñu tànn ko nag mu bokk ci ñuy jàngale ci école yi gouvernement bi ñu affecté ko fële ca Kédougou mu jàngale fa ab diir ginnaaw bi ñu indi ko ci Mbàkke Bawal mu continuer di fa jàngale ci école ni gouvernement bi bokk na ci bërëb yi mu jaar di fa jàngale itam mooy école al azhar bi ñu tuddee soxna Maymuna Mbàkke nekk fii ci Touba ci bunt kër Cheikh Mouhamadou Mourtada foofa itam jàngal dina fa waaye ginnaaw bi nag ci la dem fa Dakar ci école Fastef dafa concours ba nekk inspecteur ñu affecté ko fële ca Diourbel mu nekk fa inspecteur ci lépp lu aju ci wàllu at-taalim al-arabi muy kon IEF bu Kébémer ginnaaw ba nag ñu affecté ko mu jógee IEF bu Kébémer yóbbu ko IA bu Diourbel fi mu toll nii fa la nekk fa responsable ci lépp lu aju ci njàngum arab foofee ca IA bu Diourbel ba jamono yi nekk itam mooy secrétaire général ci daayira bu mag bi ñu woowee Rawdu Rayahin kon loolu lenn la ci ay jaar-jaaram ci ak tënk ngir ñu xam ne rek moom mii di bëgg a waxtaan lii ñu mi bëgg a waxtaane lu mu jàkku la lu mu man la itam bi mu ñëw itam mi ngi ànd ak délégation bu am solo ki jiite délégation bi di sëriñ Fadilu Lo ibnu Cheikh Mokhtar Bintaloo nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Mokhtar Bintaloo moom bokk na ci ñëw jiite jotaay bi waaye itam ci biir délégation bi ànd naag sëriñ Modou Mokhtar Lo Mahmoudan ak sëriñ Sidi Mokhtar Lo Abdul Jamil ak Cheikh Mokhtar Lo Diagne ak sëriñ Moustapha Lo Abdou Salam ak sëriñ Chouaïbou Lo Hamid ak sëriñ Abdou Salam Lo Moustapha kon ñii ñooy mbokk yu tedd yi nga xam ne ñu bàyyi ko ba ñoom rek ànd ak kilifa gi di sëriñ Fadilu Lo ñu dikk fii ci jotaay bi ngir ànd ak inspecteur mu war a defal mbokk yi waxtaan wu am solo wi xam naa bala ñu ko jox kàddu gi rek comme inspecteur dañuy jox sëriñ Fadilu Lo mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mokhtar Binta Lo bu ko defee mu def ab taqdim bu noppee nag ci ay kàddoom ñoo doo ko jox inspecteur mu dugg ak ñun ci tomb bi incha allah kon sëriñ Fadilu Lo bismillah yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin yaa xayra dayfin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi wa xadimihi ahlan wa sahlan wa tarhiban. bismillahi rahmaani rahiim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. sëñ Cheikhouna sëñ Abdul Xuddus mbokki kilifa yi tedd yi fi teew ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen jot la ab ziyaare ci sunu waajur wi sëñ Bachiru Mbàkke moom borom daaru ak njabootu borom daaru gépp ñu ngi leen di ziyaare ñu ngi leen di ziyaare di bëggee nag woote bi ak sunu teew ci jotaay bi nu ngi koy bëggee bu baax ndax xaj na suñu jëmm yi amul solo waaye nag am na ku ngeen di xool kookee ngeen di xool nag ñàkk solo nangu nan koo nekkal nangu nan koo teewal muy sëñ Matar Binta Lo nga xam ne am na nu mu toll woon ci borom daaru am na nu mu dee woon ci borom daaru kon nag teewal googu nu koy teewal noo ngi koy bëggee nu ngeen ko bëggee rek bëggee nañ ko ëpp loolu ndax fii moom liñ fi doon xam nañ ko bu baax te nangu nañ ko bëggee nañ ko tabaarkalla li ci topp it nag xanaa mooy lu jëm ci solo su waxtaan wi rek waxtaan wi sëñ Maxtaar moo ko war a def rek ci gàttal ndax man mii lañ ko sant Baye Cheikh mi moom Cheikh Maxtaar moom xam ngeen ko ñëw na fi ay yoon waaye nag
man mi ngeen ko sant ma am ci tuuti as ngànt soo xam ne si jot gi la ak it lu mel ni waxtaan moom dañ ko war a laltaay ci ay xam-xam ak i téere ak i te lecture boobu dafa mel ne léegi mu xaw ma rëcc yàlla bàyyi sax kon moom dafa maa xetti la rek xettali bi itam alhamdulilah njabootu sëñ Matar gi dafa am mbooloo moo xam ne mi ci at yi weesu génn nañ fi ab téere bu ñuy wax Cheikh Matar Binta Hayatuhu wa asaro xaw ma nuñ ko onwaan bi nu mu tuddati téere boobu defe naa tasaaru na ci maktabaat yi ñëpp xam nañ ko mbooloo moom ma ko doon def nag ba man maa leen ko santoon bañ ko defee ba génnee ko dama leen ne mbooloo moom nag bu mu tas na fi des di saytu li nga xam ne moom la fi sëñ Matar bàyyee ci wàllu xam-xam di sa lépp lu jëm ci xam-xam ci dëkk bi ci réew mi itam bu ñu ci invité ñoom ñooñu nañ ñu fa taxawal fa liggéey fa liggéey ndax taxaw bi taxaw ci téere bi am na solo loolu moo tax mbooloo moomu dama leen nañ fi des ñu tudde ko hay'atu ihya turaas Cheikh Ahmad Makhtar Binta Lo moo tax keroog ba ñu suñu Seexuna bi ma wooye di wax mbirum waxtaan wi dama ko ne waaw rek waaye fekk na boobu man maa ngi wut ku ma ci xettali ñi nga xam ne ñoo yor hay'a boobu nag samay doom lañ ak samay sët te ñoo ma ko dàq fuuf ñoo ma ëpp xam-xam bi ñoo ma ëpp jot gi loolu moo tax ma jox leen mawdu boobu ma jox leen waxtaan wi bu ñu xoolee ci seen biir nag lañ fekk nag Cheikh Makhtar mii docteur Cheikh Makhtar moom lañ ko takkalee moom nag ni ngeen ko dégg ci taqdim bi léegi maamam sëñ Makhtar sëñ Mor Penda mooy rek sëñ Makhtar bi topp ci moom rek ñoo bokk ndey ak baay moo topp ci moom sëñ Mor Penda moomee am doom tuddewaat ko sëñ Makhtar Binta muy Baye Cheikh Jaaje mi Baye Cheikh Jaaje moomee amaat doom tuddewaat ko sëñ Makhtar Binta mooy kii kon moom dafa noo génnul fenn sëñ Makhtar doomi sëñ Makhtar doomi sëñ Makhtar te li ñuy santaan ni ngeen nett li ñuy xoolee siira daate bi ni ko sëñ bi nett léegi ay jaar-jaaram wane na bu baax a baax ne lii moom lu war a yomb ci moom la xam-xamam bii mu leen di waxal lépp def na ko ba agsi fii mu agsi fii duggul avion di dem di ko jàng ci bitti lam jàng ci bitti fii la toog di ko jàng ci muraasala kon moom xam ne yitteem ak farloom bokk na ci li nga xam ne moo ko gën a may fi tolluwaay bi ak mën-mën bi ba doy na ci ay nawleem yi bokkal hay'a boobu it ñu doy ko ci ba tax ñu sarse ko kon nag ngeen xam ne solo waxtaan wi noonu la demee waxtaan wi ñun ñii dañ ko sant ci turu sëñ Makhtar rek lañ koy defee ci pencum Cheikh maam Cheikh Ibra Faati mii nga xam ne sunu maama ndax ni ma leen ko waxee léegi sëñ Basiiru mi tey waajur la ci noonu ndax sëñ Makhtar borom Daaru na jaayama ci kokki ñoo bokk Makhtar Ndumbe borom Daaru di juróom moom muy juróom benn waaw kon nag na jaayama moo soxna Penda ñoo ay doomi bàyyi lañ soxna Penda mu jur sëñ Makhtar Binta mook borom Daaru ay doomi bàyyi lañ kon nag sëñ Makhtar moom doom la ci dëkk bi kon ñi fi nekk nun léegi ba tey suñuy doom lañ ak ñi suñuy doomi bàyyi ngeen rek waaw kon mbokk googu it bëggoon naa ko ci leeraale ba ñëpp xam ko kon nag léegi noo ngi bëggee waat sunu teew di bëggee sunu bokk ci liggéey bi xam na lii itam yeex na lool ñu def ko waaye alhamdulilah moom mi Cheikh mi ak Abdoulahat jiitu nañ ñu fi ci lu jiitu loolu waaye jotaay bu ñu fi ñëw rek nañ xam ne ñun lañ fi taxawal kon nag noo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan hay'a bi ma nee ci dal bi fii ci kër borom Daaru jot nañ faa ñëw ñi seeni responsable nettali ma cosaanal muassasatul Wafa bi ak doxinam bi muy dox ba léegi si mu am na kon loolu ci kanam tuuti mustaqbalu yoonu murid danañ ci àgg foo xam ne yu bare bare ku ko bëgg a gëstu da nga soxla maktabatul Wafa da nga ko soxla ndax liñ fi jaarale fi ci ay waxtaan te mu wax ne lépp dañ ko ma nga ñu denc ci wàllu gune nag ko loola dañuy dem ba ci kanam boo xam ne ku soxlaati xam-xam boo sàgg ne da nga soxla maktabatul Wafa
kon ñu ñaan yàlla defal leen ci gën leen cee defal tawfeex am na tawfeex am na ba noppi waaye na leen gën a tawfeex te dàqal leen gépp yàq gu ko mën a yàq sax weesu na lu ko mën a tilimal sax laay wax yàlla bu mu fi jaar ci barkeb Sëñ Tuubaa ñoo ngi sant ñëpp di leen sant di leen gërëm di bëggewaat rek jotaay bi jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf yaa xayra dayfin ataa bil bis. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm xam naa kon dañuy jox inspecteur rek bu ko defee mu dugg ñun ci waxtaan wi balaa ñu ko jox kàddu gi rek ñu fàttali ne suba insha allah ci altine ji ñu fas yéene dal sëñ Modou Kara Samb mu war a waxtaan ci naka lees di xereñ ak njiit sëñ Modou Kara Samb suba insha allah ci altine ji moom la ñuy dalal kon bismillah docteur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والتسليم على مصطفاه الأمين وعلى آله وصحبه شم العرانين وعلى من اقتفى آثارهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi fi teew maa ngi leen di nuyoob lislaam bu sell boobu te di leen ndokkeel di leen tatagal ci weer wu màgg wi ñu nekk di ñaan yàlla nangul ñu suñuy jaamu yàlla te may ñu fekke ko ay at yu bari may tàmbulee ci nuyoo bi nag ak ziyaar yi sunu maam sëñ Bachiru Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa borom Daarul Muxti ni ngeen ko dégg sëñ Fàllu wax ko léegi bu fekkee way juram la rek kon ñun suñ maam lay doon yàlla na ko yàlla dëgëral te mottali ay naalam yi mu naal ci Daarul Muxti waaye ci murit gi waaye ci lislaam bépp rek te ñu ànd kook moom di jottali ay nuyoo rek jaarale ko ci sëriñ Cheikhouna Mbàkke moom mi nga xam ne mooy jëwrini muassasatul Wafa mu àgg rek ci mbokk yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi ñépp rek di rafetlu bu baax a baax nag taxawaay yu am solo yi nga xam ne moom ngeen di def wuutu ci mbokki jullit yépp muy loo xam ne yàgg ngeen koo def ñu baree bari ñi koy def fi mu ne sunna si fii lañ ko ballaloo foog naa yool bi dana bari lool insha allahu taala ndax man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyaama su ma juumut jataay yu mel nii ci ñi ko njëkk a taxawe ci réew mi la alwafa bokk sudut ñoom sax kon loolu lu am solo la ñu ngi koy rafetlu bu baax di rafetlu nag boole gi ngeen ñu ci boole su ma nee boole gi ngeen ñu ci boole nag jubluwuma sama jëmm waaw dama jublu sëñ fàlluloo mi nga xam ne mooy suñ kilifa te ngeen sàkk woon ci moom lu mel nii te mu amul njaboot ni mu ko leerale léegi rek sañ leen a jox ndigal joxati leen ndigal rek na mu ko daan joxe kon boole gi ngeen ko ci boole rek laa jubloo wax
noonu mu ko waxee nag lii ñu sant day ndigal rek lu ñuy joxe waaye ñii ma àndal kenn ku ci ne mën na ko ni ma ko wala ni ñu yaakaare ne noonu laa ko mane wala sax ñu dàq ma ko waaye ginnaaw menn mbir la moo xam ne kenn koy taxawe moo tax ñu ne naa leen ci wuutu rek kon yàlla nañu ci yàlla defal tawfiq may ñu làmmiñ wu leer ba liñ bëgg a leeral lépp ñu leeral ko tomb biñ bëgg a waxtaane nag muy lu aju ci wàllu ay teggin day lu am solo ci dunduk doomu aadama moom kenn waaye daa am solo lool ci dunduk mbooloo mi dunduk pénc mi ndax day lu mënta ñàkk ci dunduk jullit bi moom rawatina ci jëflanteem diggam ak sunu boroom waaye ci diggam ak boppam moom waaye ci diggam ak nit ñi muy dundandool muy loo xam ne nag daa war a làmbu maanaam ay teggin daa war a làmbu mboolem wàlli dunduk doomu aadama bi wërta tàqalikook moom ci jenn jamono rawatina bu dee ab jullit moo tax lislaam bàyyi ko xel lool nusuus yi nga xam ne dafa wàcc muy alquran wala yi nga xam ne dafa jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala sax waxi boroom xam-xam yi dafa fees dell ak luy jottali ko tomb bi nga xam ne moo jëm ci wàllu teggin ndax day mbir moo xam ne meññetam dafay law topp nit ki ci àdduna waaye di ko gunge ba al axira boroom xam-xam yi wax ci lu baree bari nag loo xam ne daanaka néewaa nga gis boroom xam-xam buy ab bindkat te bindut lenn lu aju ci ay teggin ci loolu nag la ñuy gise rek kon solas jottali ko wala waxtaane tomb bu mel nii muy al adabul mardi wa atharuhu fi xayaati al fard wal mujtama maanaam teggin yu ñu gërëm ak yan jeexit la mën a def ci dunduk nit ki waaye mën koo def ci société bi xaj na mën na maa bañ a guddal lool ci di wax baatu teggin al adab lan mooy maanaami ci làkku arab wala lu koy niru muy gudd ndax waxtu wi dafa xat te it ñi fi teew ay boroom xam-xam rek lañ waaye ñu xam ne daal baatu teggin moom buñ ne addaba daal ta'diban mën nañ koo firee hazzaba wala rabba tarbiyatan xasana nit ki soo koy yar wala nga koy sellal di defar jikkoom mën nañoo wax ne yow yaa ngi koy ta'dib dafa am boroom xam-xam bu waxoon ne man addaba waladahu sagiran sarra bihi kabiran maanaam ku yar addaba ku tàggat ku yar ku defar sa doom bu dee ndaw bu doonee mag nga bég ca moom am na xadis bu ñuy askanale yonent bi doonte am na ñu naan wérut waaye maanaama wér na muy addabani rabbi fa ahsana ta'dibi suñ boroom yar na ma rafetal na samab yar maanaam mi moom lu wér la kon teggin suñ ko bëggoon a xamle rek dañuy jàpp ne mooy loo xam ne dañoo daje maanaam mbooloo mi walla ñi xam lu baax dañoo daje ci rafetlu ko kon nit nu mu mel
te mboolem nit ñu baax ñi daje ci ne lii lu rafet la rafetlu ko rek loola mën nañ koo jàppe ay teggin. boroom xam-xam bii di ibnu xajar rahimahullah bi muy sharx buntu bii di al adab ci saxiixul buxaari dafa wax ne al adab mooy istimaal maa yuxmadu qawlan wa fi'lan mooy nga jëfandikoo ci wax ak ci jëf loo xam ne nii dañ koo gërëm wala dañ koo sant. kon wax ñu xam ne teggin mën naa feeñ ciy wax, teggin mën naa feeñ ciy jëf, waaye ngir ñu tudde koy teggin faaw jëf ja wala wax ja di loo xam ne nii luñ gërëm la, luñ rafetlu la. am ñeneen ñoo xam ne dañ ne teggin moom liñ jàpp mooy rek mooy nga màggal ki la féete kaw, yërëm ki la féete suuf, maanaam ki la mag nga màggal ko, ki nga mag nga yërëm ko. bokk na ci xamle yiñ ko xamle ba tey ñu ne mooy rafet jikko ak tedd ngay jikko, ñu ne ba tey loolu mooy teggin. am ñu ne teggin daal mooy liy tegtale rek wépp yiw cib gàttal. sëriñ bi radiyallahu anhu, sëriñ Tuubaa moom daf ne woon mooy fi'luka maa nazarta bistihsaani wa tarku maa nazarta bistihjaani. ndax istihsaana am rek ak istihjaan, loo rafetlu ak loo ñaawlu. maanaam li nga xam ne gis nga ne lu rafet la nga rafetlu ko, nga di ko def di ko jëfe. li nga xam ne jàpp nga ne lu ñaaw la walla loo gis ne lu ñaaw la nga bàyyi ko. ku def noonu rek mën nañoo jàpp ne yow am ngay teggin. suñu nee nag teggin yu ñu gërëm, lu ñu gërëm suñ koy wax rek mën nañoo xel mën naa dem ci lu ñu gërëmut. kon buñ ne teggin yu ñu gërëm mooy lan, mën nañoo wax rek ne mooy nga takkoog jépp jëf joo xam ne nii xel mu set da koy rafetlu, walla xol bu laab tàqalikoog jépp jëf joo xam ne xel mu set moomu walla xol bu laab boobu da koy ñaaw. kon lu ñuy taqool lay doon, waaye tamit day amit ak tàqalikoo. kon day mel ne suñ nee nit ki dafay ami teggin, dana am lu muy jël waaye dana am lu muy génnee. waaw li tarkuka gi mooy xaj na mboolem loo xam ne dangaa jàpp ne lu ñu ŋàññi la, lu ñaaw la, nga ba ko walla nga génnee ko ci saw doxin walla ci sa jikko. li nga jàpp ne lu rafet la nga fexe koo dugal. kon dugal la ak génnee muy loo xam ne nag ni ma ko junjee woon sànq, lislaam da ko jox solo su rëy rëy. solo soosu mën nañ koo gis ci téereb suñ borom bi di alquran, waaye mën nañ koo gisee ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mën nañ koo gisee ci waxi borom xam-xam yi. suñ borom subhanahu wa taala daf ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran, na ngeen fegal seen bopp ak seen ñoñ safara. sayyiduna ali karamallahu wajha daf ne loolu li mu ci jublu mooy allimuhum wa addibuhum, jàngal leen te yar leen. nee na bu nee fegal leen seen ñoñ sawara, lim ci jublu mooy ñu jàngal leen, yar leen. ndax njàngale mi ak yar gi moo mën a xamal nit ki li ko war diggam ak boroomam ba mu jëfe ko, ba la ca war a tukkee ci ab yool tukkee ci. moo ko mën a xamalit la ko sun boroom di tere mu moytu ko, ba la ca mën a tukkee ci ay daan mu mucc ca. te daan yooyu mbir mi mën naa àgg foo xam ne safara da cay amu yoon. moo tax mu ne qu anfusakum wa ahlikum naaran. kon yar leen, jàngal leen. Seydina Aliyu déggin woowu la ci joxe.
Mujaahid moom ibnu Jubayr daf ne moom awqifu anfusakum wa ahlikum bi taqwallahi wa addibuhum na ngeen leen taxawal wala saxal leen ci ragal yàlla te ngeen yar leen nga gis ne ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci ne déggin wi mu ci am wàllum yar da cay dugg kon day mel ne ku bëgg a fegal sa ñoñ safara yoon wi mooy yoonu jàngale ak yar boo demee ci ñaari téere yii di saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis bu muy wax naan ñett a ngi nii ñoo xam ne suñu boroom dana leen jox seenub yool ñaari yoon mu tudd ca góor gi nga xam ne dafa am ab jaam bu jigéen dundal ko rafet nam ko dundale waaye yar ko rafet nam ko yare jàngal ko rafetal nam ko jàngale goreel ko denc ko nee na kooku am na ñaari yool kon bokk na ci lim wax liy waral ñaari yool yi mooy summa addabaha fa ahsana ta'dibaha kon nga gis ne ba tey yar mi ngi ñëw rek ci bind yi nga xam ne mi ngi tukkee ci alquran waaye tukkee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al imaamu Tirmizi nettali na benn xadis boo xam ne yonente bi daf caa wax ne nit day yarut wala tàggatut doomam ci doomam wala defut ci doomam lu gën ay teggin maa naxala walidun waladahu afdal min adabin xasan kon loolu ba tey rek soññe la santaane la xiirtal la ci ay teggin al imaam Ahmad wax na ci indi na ci musnadam bi wax ju yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne akrimu awlaadakum wa ahsinu adabahum teral leen seeni doom te ngeen rafetal seeni teggin kon lii lépp dañ cee jublu rek wane ne teggin daal lu mënta ñàkk la ndax lislaam da ko fullaal ci bind yi nga xam ne moo jóge ci alquran waaye ci sunna yonent bi waxoon na ne innama bu'ithtu li utammima makaarimal makaarimul axlaaq mooy ay teggin rek tedd ngay jikko kenn mënu koo tàqaleeg ay teggin moo tax ma ko doon junj léegi boroom xam-xam yet bay nañ ci seen waar ci anam gu yaatu ci di ci taalif ci di ci wax taalif googu dafa am ay yoon yu bari yuñ ko defe am na ay téere yoo xam ne dañoo jël teggin di ko dugal ci buntu yañ cay jàngat wala yañ cay jottali ko masalan bunti fiq yi ñuy jël ay teggin di ko ca dugal lu mel na nga dégg ñu naan teggini toog teggini taxaw tegginu laab teggini jaay teggini jënd nga xam ne dañuy taalif téere bi buntu yi ñu di ca dugal teggin yitte jooju def nañ ko ci jottali ko teggin ci seeni taalif waaye lu mel ne tamit weesu nañ foofu dem ba wut ay téere yoo xam ne moom dañ koy jagleel ay teggin nga xam ne téere bi moom ay teggin rek lañ cay waxtaane waaye nag muy doon ay teggin ci anam yu wuute ci wàllu yu wuute lu mel ne ñu ne al aadaabu shar'iyya bu ibnu muflih loolu téere boobu ay teggin kese moo ca nekk mandumatul aadaab bu ibnu abdul qawi booboot ay teggin rek moo ca nekk al adabul mufrad lil buxaari al imaamul buxaari nga gis ne kon ñoom dañoo am na téere yuñ taalif ngir rek ay teggin kese lu mel ne ghidaaul albaab biñ sharxoo mandumatul aadaab téere boobu tamit ci ay teggin la aju lu mel ne nahju xadaa'il xaaj bu Cheikh Ahmad Bamba nga xam ne téere addal xaaj yi boobu la jël way ko boobu téere bi ci ay teggin rekk la aju donte nag ca biir teggin yi dafa aju ci ay wàll yu bari am weneen yoon woo xam ne doon nañ ko jottali ko ay teggin mooy
téere yoo xam ne dañ koy taalif ci teggin yi ñu ràññee maanaam teggin sàngam lu mel ne adabul fettiya bu al imaamu suyuti nga xam ne teggin yi ubbee masalan kuy ubbee yan teggin nga xam ne amul yeneen teggin ci loolu rek la aju wala aadaabul munaadara bu ashinqiti nga xam ne wàllu munaadara waqante wala waxtaan wala débat wala munaadara ci la aju nga xam ne amut aadaabu zifaaf bu al albani kon nga gis ne yittewoo gi ñu yittewoo teggin tax na ba dañ koy jottalikoo ci anam yu wuute dem ba di ko beral ay taalifi boppam dem bay seet sax ne teggin sàngam rek daal nañ ko beral taalifum boppam kon ñu xam ne lu am solo looloo xam ne mënta ñàkk ci dunduk jullit bi nga gis ne am na ñoo xam ne taalif nañ ay téere yoo xam ne téere bi dafa am yeneen buntu waaye amaat bunti teggin ca biir ñu jaxase ko lu mel ne minhajul muslim bu aljazairi boobu am na ay teggin ca biir waaye am na leneen téereb ibnu abi zeydin alxayrawaani bii tudd aljaami fi sunan wal aadab wal xikam wal maxaazi wa taarix ku ne xam na ne am na teggin waaye am na leneen kon ñu gis ne teggin daal boroom xam-xam yi yittewoo nañ ko ci anam gii ma wax waaye ci seeni wax tamit dañ cee wax lu baree bari ibnul mubaarak daf ne woon ñun dey teggin yu ndaw yu tuuti bokk teggin yu tuuti lu tuuti ci teggin moom lañ gën a aajawoo ci lu bari ci xam-xam maanaam teggin yu néew moo ñu gënal xam-xam bu bari am na beneen xakim boo xam ne dafa waxoon ne xel mu àndut ak teggin de amut teggin yu àndut ak xelit amut maanaam kuñ ne am nga xel te amooy teggin dañ lay nax kuñ ne am ngay teggin te amoo xelit dañ lay nax alxasanul basri waxoon ne te boobu da doon wax ci njariñi teggin mu ne teggin yi gën de mooy dégg diine waaye dëddu àdduna ak xam li la war sa diggante ak sa borom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom it wax na ci lu baree bari moom it anam gii ma doon wax rek ci taalif foog naa soo toppee ay mbindam da nga gis ne daanaka anam yépp jot li ko na ko ci ay teggin dafa wax ne teggin mooy rafetal lépp lu ñaaw al adabu shay'un yuhassinu kulla qabih kon loolu loo xam ne mooy rafetal lépp lu ñaaw kon lu am solo la wax na ci ndénkaan yi mu doon def ngir soññe ci ay teggin ngir wax rek jottalikoo gi mu ko jottalikoo ak yittewoo ji nga ko yittewoo mu wax ne ta'addab ma al walidayni wa maa kulli man xaalatahu fa inna al adab huwa alladi laa yaxsunu shay'un bidunihi maanaam na nga ami teggin na nga yaru sa digganteeg say wayjur ak képp koo jaxasoo ndax teggin de mooy mbir mi nga xam ne dara du rafet lu dul moom mënee suta rafetal dara lu àndut ak teggin moom la doon wax lu mel noonu ca wayya ci masaalikul jinaan su ma juumut i'lam xabaana allahu fi daarayni bi fadlihi subhaanahu nuurayni bi anna xayra ma bihi daana al fata talaazumul adabi xaytuma ata maanaam li gën ci li nit di waaje mooy taqoo ay teggin kon loolu lu am solo la maanaam baatu taqoo geet lu mat a bàyyi xel la mooy nit ki waruta tàqalikook moom ndax lan li annahu bihi ila arrahmani yasilu abdun wa ila aljinaani ciy teggin la nit ki mën a àgge ci suñ boroom ci la mën a àgge ci la mën a amee aljana fa kullu man bi gayrihi raamal wusul li xadratillaahi fa xumrun la nabil képp kuy sàkkoo àgg ci yàlla te jaareewoo ko ci teggin dangaa dese ndax la nga bëgg doo ko am wa nataqu bi annahu kaada yakun sulusay diini fa fadluhu mubin xaw nañoo mën a wax ne sax mooy duñ xaajoon diine ñetti xaaj ñaar yi mooy ay teggin waxam ju siiw jooju dégg ngeen ko al umuru ala thalathati aqsam
ilmu naafi wala al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. mbir yi ñett rekk la, mooy xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax ak teggin yu ñu gërëm. ci ay waxam tamit ci wàllu teggin wax na ne yoon yi àggale ci yàlla mi ngi baree ne nokki mbindeef yi ni mu baree, waaye mu ne ba ca gën a jege suñ boroom mooy al adabul mardi, at turuqul muusilatu ila llahi ala adadi anfasil xalaiq walakin aqrabaha ila llahi al adabul mardi. kon ku ne mën ngaa am yoon woo jaar jëm ci suñ boroom, waaye yoon wi gën a gàtt nga xam ne ko ca jaar yaay njëkk a àgg mooy teggin yu ñu gërëm. kon foog naa loolu lu leer la ci ay waxam. ci ay waxam ci teggin it da ngay gis mu koy lënkale ak xam-xam ak jëf, maanaam di wane teggin ni mu amee solo ci sàkku xam-xam ak jëfe xam-xam ba. niki li muy wax naan fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi. kon ku bari xam-xam te amooy teggin lam lay jural du lu baax, ndax wal adabul mardiyu afdalu jamaal. teggin yu ñu gërëm mooy taar bi gën a rafet, mooy waajtaay wi gën. fazaani duunahu tamaasala dalaal, maanaam mooy lam doon wax al ilmu wal amalu la doon wax, al ilmu wal amalu jawharaani li xayray daarani yajlubaani. kon fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi wal adabul mardiyu afdalu jamaal. fazaani ñaar ñii xam-xam ak jëfe ko duunahu ci lu dul ay teggin ñoog réer rek ñoo yem. li mu wax ci loolu bari na, xaj na dama ci bañ a xuus di jël li ëpp ci waxtu wi, waaye ñu xam ne daal ni teggin ñore woon boroom xam-xam yépp ci di ko fësal ci mbindam, waaye di ko dund, di ci soññe, di ci yare, noonu la ko ñore woon, walla mu ñore ko sax nu ko gën a mat. ñu xool nag bi ñu xamee solo si ak dayoo bi te mu jaare ci alxuraan ak sunna ak waxi boroom xam-xam yi, ñu xool nag ba xam teggin yooyu nan lañ ko mën a dunde. suñ ko bëggee dund nag faaw ñu ràññatle ko, xàmmee ko, xam lan mooy teggin dëgg-dëgg, ak it yan xeeti teggin moo am ak nan lañ koy dunde. boroom xam-xam yi dañuy xaaj teggin ñaari xaaj. mooy xaaj boo xam ne diggante nit ki la ak ki ko bind muy suñ boroom, beneen boo xam ne mooy diggante nit ki ak ñi ñu bind muy moroomi doomu aadama yi. mën nañ koo waxe neneen, mooy teggin yu feeñ ak teggin yu nëbb. moom la sëriñ bi di wax ca masaalikul jinaan naan wa huwa qismaani lada daymaani adabu zahirin ma al insaani wa adabul baatini ma rabbil wara. waaye nag wa yatbaul baatina ma qad zahara. maanaam teggin ñaari xaaj la, mooy teggin yu feeñ sa digganteeg nit ñi, teggin yu nëbbu sa digganteeg sa borom, ndax loolu moom mbirum biir lay doon. sa digganteeg yàlla la, lu biire lay doon, lu nëbbu lay doon. teggin sa digg ak doomu aadama nag ci bitti la, nit ñi mën nañ koy xool di ko gis. léeg-léeg nga xool nit rek ne ah diw de ak a bari teggin, ak a yaru, loo gis la. lay dox diggam ak boroomam nag dana di nëbbu léeg-léeg buñ ko feeñalut. moo tax mu doon wax naan
taaddabu fi alanin wa sirri ma al ali wa xalqihi bil birri. nga gis ñaari xaaj yépp la indi. booy ami teggin daal na nga ko am sa digganteeg sa borom, waaye na nga ko am sa digganteeg say morom. kun mutaaddiban maa arrahmani wa maa xalqihi bi kulli shaani. na nga yaru ami teggin sa digganteeg sa borom, waaye sa digganteeg say morom. loolu wax na ci lu bari de ci diggante teggin sa digganteeg nit ñi, sa digganteeg sa borom. léegi nag bu ñuy xool teggin yooyu nga xam ne mooy teggin yu nëbbu yi nga xam ne mooy dox sa digganteeg sa borom, dañ koy mën nañ koo xaaj, wala moom it mën nañ koo def ay pàcc. dañuy wax ne teggin sa digganteeg sa borom ñetti xaaj la. mooy taxoo ndigalam, di moytu ay tereem, di sant ay xéewalam, di muñ ci ay balaam. loolu mooy teggin yi nga xam ne maanaam soo bëggee am ay teggin sa digganteeg sa borom fii ngay jaar. sëriñ bi dafa wax ne al adabu ala qismayni adabun ma allahi wa adabun ma annaas. fal adabu ma allahi arbaatu aqsaam: imtithaalu al awaamir wa ijtinaabu nawaahi wa shukru ala nicma wa sabru ala al balaa. kon ku bëgg a am ay teggin sa digganteeg sa borom na nga sax ci ñeent yi. mu waxaat ne teggin sa digganteeg sa borom mooy ngay sàkku ngërëmam, donte sax da ngay merloo ñeneen ñi. maanaam nga xool lii gërëmloo suñ borom rek yow nga nekk ca, donte loola nag du neex ña ca des. noonu la ñuy amee teggin sa digganteeg sa borom. bu dee sa digganteeg sa morom nag mooy nga jëflanteeg ñoom ni nga bëgg ñu jëflante kook yow. nga jëflanteeg ñoom ni nga bëgg ñu jëflante kook yow. boo bëggee am ay teggin sa digganteeg sa borom, sellal sa digganteeg moom ci ay wax ak i jëf, waaye di fugloonteeg sa borom ci lu feeñ ak lu nëbbu, waaye di teewlu foo toll sa jëmmi borom ji, di teewlu màggam gi, di teewlu kàttanam gi, di teewlu jëmmam ji ci sa mboolem say dal ak say yëngu. loolu boo ko xoolee lenn du ci génn rek ñeent ya ma waxoon léegi, muy taqoo ay ndigalam, bàyyi ay tereem, sant ay xéewalam, muñ ay balaam. ni ma ko waxe woon léegi, am na ay feeñuwaay yoo xam ne suñ ko gisee ci nit ki rek mën nañoo jàpp ne kii am nay teggin diggam ak boroomam. bi ci njëkk mooy nit koo xam ne dafay gërëm dogalub suñ borom, mooy ar-rida bil qadar. bokk na ci teggin yi war a dox diggante nit ki ak sunu borom mooy bu sunu borom dogalee mu neex la. wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. loolu gërëmub dogal lañ fay junj. yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne li suñ borom njëkk a bind mooy bindukaayam ba, te daf ne ko bindal. suñ borom daa di mu ne ko lu may bind, mu ne ko bindal li ma war a dogal lépp ba saa di taxaw. kon ñu xam ne yàlla noppi na. rufiatil aqlaamu wa jaffati suxuf. kon jaam bi li ko dese mooy mu bàyyi suñ boroom rek ak i dogalam, te lu mu dogal mu neex ko. moo tax sëriñ bi doon wax naan fa min taaddubika maa rabbil bashar tarku i'tiraadika alayhi fil qadar. bokk na ci sab yar, say teggin sa digg ak sa boroom mooy ay dogalam nga bañ di ko gaaral. maanaam su dogalee nga bañ caa am looy gaaral, maanaam mu neex la nga nangu ko.
mu waxaat feneen ne warda bi kulli mal ilaahu ajra min qadarin fa tastariha dahra, maanaam su fekkee gërëm nga lu suñ borom dogal rek da nga noppul, kon na nga ko def, na nga gërëm mboolem lu suñ borom dogal rek na nga ko gërëm. fala takun ghadbaana kurhal qadri fa tut'iban nafsa axi fi dahri, maanaam bul nekk di mer ngir sip li suñ borom dogal. soo ko dee def da ngay sonal sa bopp rek, ndax doo ca mën dara. ndax fa kullu ma araadahu salaamu fala yarudduhu, aw fa kullu ma araadahu llaahu salaam fala yarudduhu ibaa'un wa garaam, maanaam lu yàlla bëgg moom bañ kook di ca mer ak di ci indi ay gaaral du tee mu am. fa in takun tarda bi kulli ma qadar fa anta du basiratin wa du basar. kon nit daal bu bëggee am ay teggin diggam ak sun borom, lu sun borom dogal rek na ko neex, waaye lu sun borom def ci ay xéewal mu jëm ci moom na ko ca sant. wa ma bikum min ni'matin fa min allah, te ay xéewal moom la in shakartum la azidannakum fadhkurni adhkurkum washkuru lii wala takfurun. kon ab jullit dafa war a sant ay xéewal. wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. kon bokk na ci teggin diggante nit ki ak sunu boroom muy sant ay xéewalam. sëriñ bi waxoon na ne na nga taqoo di sant sunu boroom ci xéewalam yi, na nga sant xéewali sunu boroom yi, ndax sant mooy buntu dolli. maanaam soo santee rek ñu dolli la in shakartum la azidannakum. mu ne su la loo bëggut, maanaam safaanub xéewal su la dikkalee na nga muñ, su la xéewal dikkalee na nga sant suñ borom. fa in atatka niqmatun fal tasbira wa in atatka ni'matun fal tashkura. kon jullit bi dafa war diggam ak suñ borom ci ay teggin, su ko suñ borom defalee dara mu sant ko. dégg nga yaa rabbi in a'taytani fa shukru, loolu la sëñ bi waxoon. wa in sabart wa in mana'ta fa ridan wa sabru. kon loolu mooy sant li la suñ borom defal ci ay xéewal. su la xañee tamit ab dogalam la, fa sabru mooy ar rida bil qadar. waaye ci teggit yet bokk na ci mooy nga wakkiilu ci suñ borom, maanaam nga jël say mbir yépp wéer ko yàlla, bañ koo wéer kenn. ndax wa alallaahi falyatawakkalil mu'minuun wa alallaahi fa tawakkalu in kuntum muminin wa man yatawakkal ala allaahi fa huwa xasbu. maanaam suñ borom li war ab jaam ci diggam ak suñ borom mooy mu jël ay mbiram wékku ko bañ a yaakaar kenn, bañ a xaar kenn, jël ay mbiram yépp wékku ko suñ borom rek te di ko déglu, te xam ne lépp lu war ci moom suñ borom xam na ko, lu jot ci moom it suñ borom xam na ko te dogal na ko ba noppi tam dara mënta tee mu am. su doon dem ci asamaan saa kay ñëw it soxla lu suñ borom narut, suñ borom dogalu ko, du tax mu am. su doon bañ lu suñ borom dogal tamit mënta fexe ba loolu du am. kon li gën a noppale mooy nga wakkiilu suñ borom. sëriñ bi ba muy dénkaane daf ne woon usika bit taqwa wa bit tawakkuli wa sabri wa rida wa qasril amali. maa ngi lay digal bit taqwa ci ragal, wa tawakkuli ak nga jël say mbir yépp wéer ko suñ borom, ak muñ nag, ak di gërëm sunu borom, gërëm li mu àtte, gërëm ay dogalam, waaye di gàttal sa mébét. wa kun ala al ilahi daa tawakkuli mu'tamidan alayhi duuna kasali. maanaam na nga wakkiilu ci yàlla te sukkandiku ci moom, maanaam na la doy ab sukkandikukaay, bu ci boole keneen. waaye bokk na ci teggin sa digganteeg sunu borom tamit mooy ngay muñ mettit yim lay teg wala nattu yim lay teg, ak ngay rafet njort ci sunu borom. jullit bi daa war di rafet njort ci sunu borom. laa taqnatu min rahmatillah, foo toll rek del rafet njort ci sunu borom, rafet njort ci
xéewalam yi rafet njortu ci mbaaxam gi rafet njortu ci tabam gi rafet njortu ci njéggalam gi loolu la ab jullit warlu diggam ak sunu borom. wa bashiri sabirin nit dafa war di muñ ci li koy dal. wallahu maa sabirin inna allaha maa sabirin fa in atatka niqmatun fal tasbira wa in atatka nicmatun fal tashkura. bu fekkee boo amee xéewal da ngay sant safaanub xéewalit bu ñëwee da ngay xam ne ki indi woon xéewal géen moo indi lii nga muñe ko xéewal ga te ñaan yàlla bu ëllëgee mu indilaat la xéewal wala mu soppil la ko ak xéewal. sëriñ bi day wax ne àqi suñ borom ci xéewal de mooy muñ ak gërëm ak rafet njortu ngir nga nekk ku ñu gërëm. xéewalit dañ koo wari di muñ xaj na muñ goo xam ne mooy fexe ba du la yóbbe lu mu la warta yóbbe du la dugal ci lu mu la warta dugal. waaye safaanub xéewalit dañ koo war a muñ mooy téye sa bopp ba doo saalit doo ci wax loo warta wax doo ci ñaaw njortu ci sunu borom. léeg-léeg nga dégg kuy waxi olof lay doon rek xaj na man de damaa foog ne sunu borom daf maa fàtte wax ju rëy la loolu ñàkk yaakaar ci sunu borom la. sunu borom kuy fàtte mel na nit loolu mooy taala an zalik uluwan kabira. boo jëlee loo xam ne doomu aadamaa ko yeyoo rek nga di ko askanale loolu ñàkk xam yàlla la loolu ñaaw njortu ci sunu borom la. nit ki dafa war lu ko gaar lu ko dal mu rafet njort ci suñ borom jàpp ne sax loolu moo ko gën dama am mbokk moo xam ne yàlla daa dogal dañ ko jàppoon làq ko jant bi niñ koy waxe diir bu xaw a yàgg ba ma ko seetee fañ ko làq ma ne ko da ngay sant yàlla te gëm ne lii nii lu baax la ci yow nga rafet njort ci suñ borom. kan moo ne la diir bi nga def fii amut lu la naroon a gàllankoor soo nekkoon ci mbedd yi dox suñ borom yërëm la ci loolu indi la fii làq la fi ba loolee la naroon a gàllankoor jàll mu doog laa génne. loolu soo ko xalaatee rek da nga xam ne kon sunu borom lim def rek dafa gën. maanaam noonu nga koy ni mënumaa dogu ci nen noonu la waaye ngir mbir mi wayaf ci yow rafetal njort ci suñ boroom ne lii mu ma teg manoon na maa teg lu ko gën a metti te boo demee am na lu gën a metti lii lu ma naroon a dal mu yërëm ma ci teg ma lii gën a woyof. kon loolu fu nit nag war a àgg la ci diggam ak suñ borom. kon loolu ci gàttal rek mën nañ koo tudd ci tekkin yi nga xam ne war na diggante nit ki ak boroomam nga xam ne lu biire lay doon loo xam ne moom la ñuy tudde teggin yu biire yi. waaye teggin yi ci bitti nag yu bittee yi da cee am loo xam ne mooy teggin diggante nit ki ak doomu aadama yi nga xam ne moom lay dundal. waaye da cee am loo xam ne teggini xaal la li ñuy tuddee teggini xaal moom nit ki aw nekkinam walla aw melokaanam nga xam ne ci boppam lay aju. al adabu ma an naas mooy lan sëriñ bi dane mooy an tuaamilahum bi ma tuhibbu an yuaamiluuka bihi. xaj na nag maa jublu sunu li may delluwaay yi may dellu rek ci sëriñ bi ndax ginnaaw li may wax lu ci bari wax na ci te lim ci wax moo ñuy gën a jege loolu rek laa ci jublu waaye boroom xam-xam yu baree bari dañ cee wax mooy nit ñi ngay jëflanteek ñoom ni nga bëggee ñu jëflante kook ñoom. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne woon na nga ragal yàlla foo mën a nekk te ngay toftal aw yiw ci lu ñaaw maanaam lu rafet nga koy toftal ci lu ñaaw ngir mu mën koo far te ngay jëflanteeg nit ñi bi xuluqin xasan wa xaaliqin naasa bi xuluqin xasan. loolu mooy al adab wala adabu zahir wala boog al adabu ma al xalq
loolu dafa am nit ki dafa am nu mu war a jëflanteeg doomu aadama yi nga xam ne ñoom la nekkal ci àdduna war a am lu mu séq ak ñoom ñooñu nag yaakaar naa ka ci jiitu ki nit ki war a séqal ay teggin ci ñi yàlla bind mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bu fekkoon dañuy wax dañ koo def ab ordre moom mooy raqam waaxid yonent bi am na lu mu indi jëlee ko ci suñu borom loolu mu indi dañ koo war a topp dañ koo war a nangu dañ koo war a dëggal te bañ koo gaaral bañ koo gàllankoor sunnaam ñu fonk ko fexe ba lépp luy teggin yu war diggante nit ak kilifa gu mel ne moom ñu sàmmonteeg moom donte sax dem nañ ba gisatuñ ko nga xam ne suñ teggin diggan ak moom mën nañ koo fésal sax ci li mu indi muy lislaam fésal ko ci alquran fésal ko ci sunna fésal ko ci tedd ngay jikko yi nga xam ne moom la indi ak li mu doon jàngale bu alquran naan laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi loolu teggin lay jàngale sunu digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun kon foofu lañ war a tàmbulee kon bu kenn jàpp ne nit nekkatu fi rek waruma sàmmonteeg ay teggin sama digganteeg moom war nañoo sàmmonteeg ay teggin sunu digganteeg moom ci li mu fi indi sàmmal ko ko di ko jéem a jëfe di ko jéem a tasaareel di ko aaral di ko ñoŋalal suñu déggee kuy wax ci moom naka sudut noona ñu mën a taxaw gaaral kooka ba ci soo déggee ñu tudd turam wi nga julli ci moom yooyu yépp lu dox sa digganteeg moom la sallallahu alayhi wa sallam teggin sunu digg ak moom kenn mënu koo wax ba peeg ko foog naa Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doy na ci sëkk bind ci lim ci joxe ci misaal ci fu mu ko tegoon nu mu ko wege woon yubajjilu kulli kullaka al yawma maa gadin wa in shaa rabbi laa ura dahra daawani foog naa loolu fi la teg nit fi barab mën a yem amut moom kullu moom mooy lépp ñaari kullu la rek kulli kullaka kon dara desatu ci al yawmu moo am ak gadan am su moom weesu na waaw mu teg ca pastéef bi wa in shaa rabbi laa ura dahra daawani kon loolu day firndeel rek li ma doon wax léegi bu loolu jàllee nag nit ñi nga xam ne ñoo sës ca moom moo xam ay kilifa lañ moo xam say wayjur moo xam say mag moo xam say mbokki jullit moo xam say dëkkandoo kenn ku ne war ngaa fexe ba am ay teggin sa diggante ak moom sëriñ bi dafa waxoon ne am mat ta'addubu ma'al xalqi fa an tubajjila shaxsa alkabira xaytu an wa tarxama alsagira wala wa tarxama shaxsa alsagira kal walad wa mithlaka jalan ka nafsika tufat maanaam nee na ni ngay amee teggin sa digganteeg mbindeef yi mooy nga màggal ki la mag ki la féete ndaw nga yërëm ko ki nga yamal nga def ko ne sa bopp mooy tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa ja'lu mithlika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arshi stawa mooy ñett ñooñu rek ndax àdduna ñooñoo fi ne ki la mag ki nga mag ak ki nga yemal bu fekkee kenn ku ne xam nga ni ngay jëflanteeg moom rek ñépp dañuy daa di mat farham saghiran la wax laa takun mudaxira anhu layaadan min nasihatin tara fiha lahu rushdan wa waqiril kabir walaw raaytahu daifan wa xaqir kon loolu foog naa
mooy xadis bi yonent bi doon wax rek laa tazaalu ummati bi xayr maa daama sagiruha yuwaqiru kabiraha wa kabiruha yarhamu sagiraha. kon ñu xam ne teggin yooyu noonu la demee suñ digganteeg doomu aadama yi muy nag teggin yoo xam ne dafa am teggin yu matale maanaam yoo xam ne moom dangaa war a fexe ba mu nekk ci yow nga séq ko ñépp. amit xeeti teggin yoo xam ne moom dañ lay wax dañ koo ràññetle mu war a jëm ci ay jëmm mel na ñu naan la say teggin sa digganteeg sa wayjur say teggin sa digganteeg sëriñ bi lay jàngal masalan xeeti teggin yooyu. kon teggin yi nga xam ne xaj na dafa matale mi ngi mel na ñu ne nit ki muy dëggu ci ay waxam loolu doomu aadama it da ko war a dafa doon jikko joo xam ne nit ki da ko war a jikkowoo ay teggin la mooy ngay dëggu ci say wax loolu kenn waru koo yemale sa digganteeg sa waajur wala sa digganteeg sa jàmbalekat sa digganteeg mbooloo mi yépp lay doon. kon maanaam boo diggee def li nga dige loolu ci ñëpp la baax ak yu mel noonu xaj na buñ joxee ay misaal rek dana leer. am teggin yoo xam ne mooy yi may wax mooy nga xam ne day am ñoo xam ne ca ñoom la jëm lu mel ne sa teggin sa digganteeg say wayjur say teggin sa digganteeg sa sëriñ bi la doon jàngal say teggin sa digganteeg sa mag walla lu mel noonu yooyu la ñuy tudde teggin yi nga xam ne sa digganteeg doomu aadama yi la waaye teggin yu jagoo la maanaam aadaab xaas la bokkut ak aadaab amma yi nga xam ne ñépp ñoo ko yem. aadaab yooyu nga xam ne nag mooy diggante nit ki ak doomu aadama yi sëriñ bi da cee joxe bind bu am solo ci wàllu pas-pas nga xam ne nit ñi mu ko séqal bokk ak ñoom pas-pas teggin mënta weesu kum ci gis rek fonk la bëgg la du la defub noon te digle ko ndax nit boo ko noonoowul rek teggin yi war sa digganteeg moom dana mat. ñi mu bokkal diine ji moo xam muy ñi mu bokkalut ay mazahib ñi mu bokkalut ay turuq suufiya ñi mu bokkalut waaso ñooñu ñëpp da cee joxe ay bind yoo xam ne kenn ku ci ne wane na teggin sa digganteeg moom wane teggin yi muy sàkku ci ñi aju ci moom ñu jëflante kook ñooñ. foog naa waxtu wi moo ñuy xaw a xoj ba duñ mën a dugg ci détail yooyu. boo xoolee rek ci misaal rek da ngay gis sëñ bi buy wax ci mu allafaatam yi suy tudd kilifa yu baax yooyu ay Cheikh Ahmadu Tijaani ak Cheikh Abdul Xaadir al Jilaani ak ñu mel noonu da ngay gis muy wax naan cheikhana wala sayiduna lu mel ne masaayixi sayiduna al Jilaani sayiduna waxaala cheikhuna yu mel noonu nu mel nga gis ne maanaam di leen li ñuy wax sàllalu fi sax moom buy wax ak ñoom ngir sàmmoonteeg teggin yi du ko def. bu ñu weesoo tomb boobu nga xam ne gis nañ ne kon teggin am na xaaj yoo xam ne benn bi diggante nit ki ak suñ boroom la waaye benn bi diggante nit ki ak moroomi nitam yi te teggin yooyu am teggin yi nga xam ne moo dox diggante ñi nga xam ne mbooloo mi lañ ñépp a ci bokk ak ñi nga xam ne nii moom ñu ràññee lañ day gën a firndeel rek xaj na yitte ak yittewoo gi nga xam ne bunt bi am na ko yitte ndax yooyu ma tudd benn bu ci ne dafa am njàngalem lislaam moo xam ne da cee aju ñëw di ko wax di ko leeral ak di ci soññ muy loo xam ne nag foog naa su ko nit ñëpp dundee jox ko paal bi ko lislaam jox du mën a ñàkk ay jeexit ci nit ki ci boppam waaye ci mbooloo mi muy dund ndax lislaam am njàngaleem lépp ay njariñ la lum digle rek am na njariñ yu cay tukkee lum tereet am na lor wu ca mën a juddoo soo gisee teggin yi nga xam ne
moom lañ doon wax léegi jeexit yi mën a am ci dundu doomu aadama bi moom ci boppam yi mën a am ci moom ci nit ki su ko amee diggam ak boroomam ak diggam ak ay moroomam ak diggam ak boppam da ngay gis ne mën naa doon nit ki nga xam ne day teewlu fu mu toll màggug sun boroom gi te day dox fu mu toll jëm ci luy tax sun boroom gërëm ko mu am ngërëmal yàlla. loolu teggin yii ñu doon wax léegi mën na koo def ci nit ki waaye mën na koo def jox tamit xel mu dal ak xol bu dal ndax bu boobaa li ñuy tudde imaan muy gëm yàlla dëgg-dëgg ak lislaam ak lixsaan day nekk ci moom mu di ko dund te loolu ku ko def sa xel day dal ala bi dikrillaahi tatma'innul quluub sa xel day dal sa xol laab egg ci yàllaat mën na koo def ci nit ki foog naa waxoon naa ko léegi yoon wi gën a gàtt ci àggale nit ci yàlla ay teggin ci la bokk wala mooy ay teggin waaye jeexit yi bokk na ci mooy nit ki mën naa tax ba mu dañ ci ay àq ndax nit su amee ay teggin diggam ak moroomam ba ameeloo kenn àq bu boobaa li nga xam ne nit ñi dañ koy soxlaante ci seen biir bu ëllëgee kenn ku ne di laaj nit sa àq jam la yoreeloon ci àdduna loolu yow da nga cey mucc kon nit bu amee teggin li ko war mu def ko ci diggam ak doomu aadama yi yaakaar naa du bari ay àq teggi nit mën naa yëkkati dayoob nit ak tolluwaayam ni ko nit ñi xoole da ngay gis nit koo xam ne ci wàllu askan melu ca àggu ca fu ñuy coow ci wàllu xam-xam àggu ca fu ñuy coow waaye tegginam akub yaram moo ko may ba mu àgg ci benn dayoo bi nit ñi am fuñ ko teg loolu bokk na ci jeexit yi waaye tamit mën naa tax ba ñu am nit koo xam ne nit ku xam warteefam la diggante nit ñi waaye digganteem ak boppam digganteem ak boroomam waaye nit ku li ñuy wax civilisé nit ku civilisé ay teggin mën na koo maye nit ku baax bi maanal kalima koo xam ni jëflanteem day rafet digganteeg doomu aadama yépp nit koo xam ne mën nañ koy wane di ko joxe misaal walla am modèle yaakaar naa foo fekk ku ñuy joxe misaal rek ci moom làmboo na ay teggin waaye teggin it mën naa tax ba nit ki am li ñuy tuddee sécurité ak jàmm ci boppam mucc ci pexem ay noon ndax nit ki yaru ku nekk nga séq ak moom la nga war a séq ak moom jox ko cër ba nga ko war a jox yaakaar naa da nga mën a am jàmm moom am sécurité mucc ci pexey noonu ndax ñaare ku la nar a fexeel rek ñu bari sax duñ la fexeel te ku la naroon a fexeel ku ko gis du ko ca bàyyi ndax sa melokaan sa teggin sa yar li ñuy wax naan kuy tooñ du mucc kon boo amee teggin ba mel na nga war a mel mën ngaa mucc mën ngaa am sécurité sag moomeel sax loolu ay teggin mën naa wattu sax moomeelu doomu aadama bi parce que ndax nit ki su amee teggin loolu mën naa waral ba li mu moom ñoŋ ndax du def naka su dul noonu léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day am ku ko jéppi rek dem ci ak moomeelam yàqu ko loolu day am léeg-léeg nga gis koo xam ne dañuy bëgg a yàqu moomeelam ku moomut moomeel gi ñëw taxaw ne du yàqu te la tax mu naan du yàqu ca borom moomeel ga la xaj na melokaanam tegginam jikkoom ju rafet la kon nga gis ne lu am njariñ la lu mën a jariñ doomu aadama bi nga xam ne moo ko melokaano waaye lu mën a jariñ tamit société bi la ndax li ma ko waxee woon léegi bu ñëpp amee teggin sécurité day am jàmmoo am nekkin wu rafet am li ñuy tuddee civilisation sax ak développement mënta am te laluwut ci ay teggin ndax bu kenn ku ne melee na nga war a mel am jikko ju rafet la war sa digganteeg sa moroom nga sàmm ko yaakaar naa ñépp danañ yéenante jàmm ñépp danañ am jàmm ñépp danañ am sécurité su ñépp meloon niñ war a mel du jar ñuy wut ay gardien maanaam di wattu barab yi di wattu alal yi
yaakaar naa loolu ñàkk ay teggin moo koy jur. su nit ñi meloon nañ war a mel kenn du wut ku lay wattul li nga am. suuxat mbëggeel suuxat dimbalante suuxat jàmpalante ci biir nit ñi loolu tamit jeexiti teggin yi mën a def ci société bi la bokk. su ñëpp amee teggin ñëpp daal di bëggante fonkante yéeneente jàmm tey jàppalante te nag mbooloo moom mënta ñàkk loolu. mbooloo moo gis jàppalante mënu cee ñàkk dimbalante mënu cee ñàkk ànd mënu cee ñàkk te lépp dafa war a lalu rek ci jikko ju rafet ak teggin. mooy li am fii rek li ñu gis ci jataay bi ak ñi koy saytu ndax teggin ak jikko ju rafet ak melokaan bu baax moo tax ba li ñuy jëf mel nii ba dimbalante bi mel ni mu war a mel ba nga xam ne kenn ku ci ne am na loo war a def loo xam ne bokkut ak la sa moroom war a def nga xam ne kenn ku ci ne la nga war a def soo àggee fa nga war a yem duutoo amati kàddu ca la ca tegu. loolu foog naa ku ñëw fii jàng ko te lu am solo la. nit ñi fii ñëw sax di def ci waxtaan ka lay woo téléphone man am na ñu ma doon woo téléphone ñoo xam ne gisuma leen fi mu ne ci jataay bi gisaguma leen te ndekete ñoom woo ma rek am luñ lijjanteeg man moo doonoon seen liggéey. am na ñu doon gàttandu bañ ñu gàttandoo ba noppi nañ ca am ñeneen ñu jëlaat. loolu am na ci lum lalu organisation la te société bu ne da koy soxla lu am solo la. jafe-jafe dund gi ak mettit yi ay teggin mën na koo woyefal mën naa tax ba nit ñi kenn ku ci ne am mbégte ci sa bopp yëg bànneex ci sa bopp sa digganteeg sa moroom bu ko defee yéenante jàmm gi day daal di am solo. waaye mën naa tax ba société bi yokk jëm kanam ci wàllu xam-xam ci wàllu dundin ci wàllu culture ci wàllu koom sax. ci wàllu koom bu ñëpp amee jikko ju rafet ami teggin kenn ku ci ne la war nga di ko def la nga war a séq ak sa moroom nga séq kook sa moroom yaakaar naa jeexit yi mën naa àgg ci société bi jëm kanam ci wàllu yu baree bari. waaye bi ci mujj mooy mën naa boole jullit ñi bañ bennoo ndax ay nit bala ñoo bennoo rek dañuy bokk jikko bokk jubluwaay bokk naanuwaay su ñuy amee ay teggin am jikko ju rafet mel nañ war a mel te ñeneen ñi amuñ ko ànd du mën a am wala ànd ba boog du yàgg. kon suñ bëggee mbooloo moo gis mu bari doole rek jikko yi dañoo niroo moo xam nag muy jikko yu baax wala muy jikko yu safaan waaye jikko yu wuute ñu ko yor mënuñoo bokk mbooloo. kon teggin jikko ju rafet ak mbaax mën naa gën a dooleel jullit ñi ndax su ñëpp melee niñ war a mel rek mooy ànd bi day dëggu te day yàgg. kon li sunu borom doon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalidha alqalbi lan faddu min hawlik. kon jikko ju melut nam war a mel soo ko amee doo bari mbooloo. kon su ma doon tënk damay wax ne teggin yu ñu gërëm daal ci li gën a am solo ci liñ mën a ràññee ab jullit ci la bokk te lu am solo ak wàccuwaay la ci lislaam li koy dëggal mooy alquran ak sunna ak waxi borom xam-xam yi te Sëriñ Tuubaa kenn demu ci mu des. ma teg ci ne jullit bu ne war naa sàmmoonteeg ay teggin ci xeet yu wuute yiñ xam mooy teggin diggam ak sunu boroom teggin diggam ak boppam waaye teggin diggam ak doomu aadama yi te doomu aadama yooyu mën naa doon ñépp waaye mën naa doon ay benn yoo xam ne dañ leen a ràññat la. waaye ma teg ci wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak dundam dafa fees dell ak ay bind yoo xam ne yu muy jàngale la ñi ci wax ak yum jëfe yoo xam ne day firndeel ne moom de ku sàmmoonte woon ak i teggin la ci dundam ci ñi mu ko seqaloon. waaye mën naa cee teg ne teggin yi ñu gërëm de lu am jeexit la ci
dunduk nit ci boppam, ci relation ak sunu borom, relation ak nit ñi, relation ak boppam, waaye lu am jeexit la tim ci dunduk doomu aadama yi, ndax moo mën a tax ba ñu tabax mbooloo moo xam ne day dëgër lool, di mbooloo mu jàppaloo di dimbalante, mbooloo mu am sécurité, mbooloo muy dox jëm ci kanam ci wàllu yu wuute. kon loolu foog naa mooy tënkub waxtaan wi nga xam ne indiloon nañ leen ko, doon ko jéem a séddoog yéen, te mu aju woon ci tomb bii di teggin yu ñu gërëm ak jeexit yi mën a def ci nit ki, waaye jeexit yi mën a def ci mbooloo mi. di sant ñëpp te di leen gërëm, di jéggulu bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jéggulu bu baax de xaw naa kii waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf inspecteur Cheikh Muxtar Lo ci waxtaan bu am solo wi nga xam ne andil nga ñu ko. defe naa ñi doon teelu waxtaan wi yépp gis nañ ne dikk na ci anam gi nga xam ne moom lañ ko doon xaar, te njariñ li yaatu na ba ñépp mën nañ cee jariñu. mel ni mën naa dugg sax ca bayit wa sëñ ba waxoon ca téere ba, nahju wa yastawi mubtadi'un wa muntahi fi nabihi. kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di la wax jasaakumullahu xayra jasaa'i. yaakaar ju na amoon ci thème ba tax ñu teg ko ci seen loxo gis nañu lu koy suñ njort. kon nag ci turu muassasatul Wafa bi huquuqil iman ñu ngi lay cant, di sant mboolem ñi nga àndal, di leen gërëm te ñaan sunu borom barkeel xam-xam bi te mottali yéene yépp. xam naa am solo gu waxtaan am solo tax na mbooloo mi ñu bari bàyyi nañ xel waxtaan wi ba am na ay laaj yu jëm ci waxtaan wi yoo xam ne rot na ci jotaay bi. kon ñu jox Oustaz Ahmad Mbow mu jàllal li fi jota rot ci ay laaj rek incha allah. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu ci juróomi baat yu nu islaam mboole te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sëñ Maxtaar ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jaajëfal ci turu muassasatul Wafa bi huquuqil iman, waaye di nuyu sëñ Fàllu Lo mu baax mais nga àndal ak njabootu maam Maxtaar Bintaloo gépp di leen ziar. waxtaan wi solo si waxtaan wi am gum am solo moo tax laaj yi dañuy wax ni seedes mbay dàgg. waxtaan wi solo si moo waral laaj yi macha allah dañ ciy daal di jublu. kii daf doon laaj mu ni yoonu murit dañoo baaxoo di summi seen mbaxana bu ñu toogee ak seen sëriñ, muy laaj ndax ñàkk a def loolu day waral suul adab. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyuwaat mbokk yëpp te di leen ziar. xam naa lii may waaj a def day dama koy def rek idtiraaran, ndax am na loo xam ne toog ñu di la laaj ngay tontu moom ñoom sëñ Ahmadu ñii ñoo ko yeyoo. rawatina nag lii nga xam ne day niru tontu bataaxal. xaj na nag man njàngale mi ak li may yëngu nii taftiis bi moo ma xaw a yóbbu ba dama xaw a gëm préparation ci lenn lu ne. waaw noonu la ma yàlla binde, maanaam jekki-jekki rek
di wax loo xam ne waajaluma ko day bokkut ci sama doxin daal ci gàttal loolu kon ñu xam ko benn loolu laay njëkk a wax teewut nag lu ñu laaj danaa ci wax la ma xam walla bu fekkee lu ma am xalaat la ma wax ca la cay sama xalaat loolu bëgg naa koo leeral bu ko defee ñii ko xam moom ñoom mën a jël micro bi wax la ca am du noonu waaw léegi loolu day li ma ci jàpp mooy jàpp naa ne ci buntub màggal rek la wax la dugg maanaam ci buntub wekk nit ki jox ko cër nit ki nga nuyu ko xam ne sa kilifa la nga summi sa mbaxana loolu jox ko cër la nuyu ko summi say dàll loolu jox ko cër la nuyu ko toog ci suuf loolu jox ko cër la yooyu yépp ay joxey cër la yoo xam ne dafa bokk ci murit gi ñu xam ko ci miin ko ci mu dema dem ba bokk ci ba nga xam ne ku ko defut dañ lay xool bëtub koo xam ne dangaa ñàkke teggin ki ngay jëflanteel waaye yàlla xam na ne léeg-léeg nga def ko sax day nit ka lay xool ne kii de moo ñàkk teggin fekk kam ko defal moom maanaam sëñ Ahmadu mi ma nuyu man sol mbaxana sëñ bee toog naan waaw kii lu tax muy solal sëñ Ahmadu mbaxana ndekete sëñ Ahmadu moom yëgut ne man dama koo ñàkkee teggin kon ci kaw loolu ma jàpp ne loolu tegtalewut ak ñàkke teggin nit ki mi ngi aju rek ci ñaar ñi ko séq nan lañ ko gisee waaye daal màndargam worma la moo xam ne dugg na ci biir murit gi nag ba xam ne fi mu ne nii daanaka neexatu cee génne waaw noonu de laa koo gisee bu ko defee jërëjëf waykat ba nee na képp ko aw ndigal di màggal kilifa doo tumuranke fenn mbaa nga kale fa ki day laaj nee na yoonu murit dañoo baaxoo ci waxtu julli bu kilifa gi dikkee ñu xajal ko ca kanam mu ne ñàkk def loolu ndax day suwul adab la loolu de daanaka li ma waxoon sànq rek mooy tontu bi de waaw ndax lépp rek xam nga kiy laaj moom baatu kilifa mi ngi ñëw mi ngi rot ci laaj bi kilifa lu tax muy wax kilifa la tax muy wax kilifa moo tax ñu xam ne loolu màggal la te wàññiwul dara maanaam sàppe si ci kanam dañuy bëgg ñi nga xam ne ñoo am xam-xam yayoo taxaw ci kanam mën a sës imaam ba bu ngànt amoon tey ñu mën a taxawaayu imaam ñoo ñu taxaw fa te kilifa yaakaare nañ ko loolu rek war naa tax ba kilifa bu ñëwee ñu may ko mu taxaw ci kanam kilifaat li gën a bari mag lay doon waaw te jox cër magit yaakaar naa lislaam xam na ko kon joxante cër yooyu daal foog naa lu baax la daal waaye nag tegtalewut ne ku ko def ñu ne kii dafa ñàkk ay teggin wala dafa manqué teggin diw mii ndax mën nga koo jàpp te fekk kañ koy defal moom du ko jàpp ndax bis bu set nga gis kuy bàyyil kilifa ne ko ñëwal kilifa ga lànk ne ko demal kon loolu mi ngi aju rek ci ñi nga xam ne ñoo koy jëflante waaye xam naa ne lu baax la daal loo xam ne wàññiwut dara. jërëjëf sëñ Mbay Jaxate nee na amub yaray tax ñu jël nit teg ca kaw di ko wër waaye ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw ki day laaj ndax bokk ak sa sëriñ di lekk yor kuddu ndax loolu bokk na suul adab waaw man de jàpp naa ne moo bokk ak sa sëriñ di lekk yor loxo ñoo yam rek waaw man loolu laa jàpp ndax sëñ bi bu ko neexee yor kuddu foog naa kon moom it war naa may keneen kiy bokk ak moom mu mën a yor kuddu am na ñoo xam ne sax soo bokkeek ñoom ñoo lay laaj te ay kilifa yi la ñuy doon ñoo lay laaj ne la raxasu de ngi nii kudde ngi nii lu la ci gënal li ma gis daal sëñ bi mooy dafa bari loo xam ne ci kañ koy jëflanteel ci lay aju waaw bari na ñoo xam ne daal yii ñuy wax fii yépp ñoom defuñ ko jafe-jafe soo ko jëflanteek ñoom duñ la jàppee
ñàkk ab yar wala ku ñàkk ay teggin waaw. li ci ëpp ñii xool ñoom ñooy joxe àtte yeeg naan diw daa nangam waaye li tax li ci ëpp moom bu bàyyi xel loolu du ko yittewoo ndax su ko xasee bàyyi xel yittewoo ko rek daanaka moom dadul doon rek dadul màggati lan doon waaw. dañ leen woon képp ku bëgg ñu lay jógal nit ñi di ñëw ci yow ngay ñëw nit ñi di jóg di taxaw ci yow na nga waajal sa bopp ca barab boobu. kon day tegtale ne nit ñu baax ñi dëgg-dëgg doon ay kilifa yii ñuy wax nii ñoom duñ ko def jafe-jafe soxlawuñ ko sax. sëñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu day wax ni wala sëñ Moussa Ka bul toog fi sa sëriñ di soow di toole wala nga bokk ak moom di lekk xoole. ki nee na day laaj dafa bëggoon nga dikkal ñu sa teggi ni maam sëñ Maxtaar Bintaloo ndax dañu ni sëtal yi maam ku yor di laajal kaan yi maam njëkk jur sët baa ko gën di kaan yi nga musal ñu tuuti rek sëñ Maxtaar Bintaloo. teema leen a teema jox sëñ Modou de dama fee ànd ak ñoo xam ne xam naa ne ñoo may gën a baal ma jox sëñ Modou déet sëñ bi waaw nee na waaw xam naa ne daal li ma xam mooy diggam ak ay tegginam diggam ak sëriñ bu mag bi moom kenn mënu ko woon a xalam ndax loolu moo taxoon ba sëriñ bi sësale ko ci boppam fee mu dëkk ca njaareem xam nga sëriñ bi moom ay tegginam kenn du ko nattable te sëñ bi mënta dëkk ak ku melut ne moom wala ku amut ay teggin wala boog koo xam ne bokkuñ jëm waay moo tax mu sësale ko rëkk laa wax ca këram nga ca njaareem daan fa baagante nag di fa dem ak a ñëw waaw di fa ñëw wax nañ ne soxna yu baax ya fa newoon dañ daan wax ne léeg-léeg soo masaan jékki-jékki yëg ne lu mel ne misk mi ngi xeeñ ci kër gi rek ndekete da nga boo toogee tuuti seen ku baax ki di ñëw waaw la taxoon mu tudde ko zut tawfiq mooy saa yu demee ba soxla ko nar koo woo rek tasanteeg mu ñëw xaala lahu l muxtaaru zut tawfiqi wa anta unzi habaza rafiqi foog naa loolu doy na ci والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد